salaamaaleykum père maa ngi lay nuyu di nuyu ñi ma fekk ñëpp di nuyu sama adversaire di jaale suñu papa Basirou Babou magam bu wàññeeku. ak famille Babou yëpp. ma leen di jaale bu baax a baax di jaale sama ménagère Pape Diagne Seras magam di ko jaale ma Fall Diagne Ahmed Diagne ak waa Seras gi yëpp maa leen ngay jaale di nuyu sama adversaire bu baax a baax di nuyu ñi fi nekk ñëpp di remercier force de l'ordre bi di leen masawu coono ci dugub ñoom ak sapeur ak ñëpp père di wax ni sama adversaire Ousse am nga combat nag ak may dégg Ousse mënoo maa dégg li ma la bëgg a yéen su ma la ko yéenee doo ma dégg Ousse bu at bi soufflé dimbali ma ngir yàlla nga taxaw dëggal sa bopp Ousse gis nga ni ma lay reetaanee nii noonu laa lay defee lu métti waaw man wala dóor sax di ci reetaan Ousse ngir yàlla dëggal sa bopp bul arrière bul daw ci latéral bi di tardel kenn li ma lay wax yaa ngi koy dégg kon baax na. Ousse dégg nga li nga xamante ni moom la Dougar wax nee na reem yi mooy sa musiba nee na mu ngi lay ñaan bul dem latéral bul dem fenn taxawal dina la dóor yu metti loolu nag moom fi ma taxaw déggaguma ko fi. auzu billaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp di gërëm force de l'ordre yeeg sama papa yi ma fekk ak suma frère yeeg ay ñoom Dege Ndiaye Ama gars yi maa leen di béggee di ñaanal père Babou yàlla na yàlla guddal fanam di ak képp ku fi teew rek maa lay ñaanal yàlla na la yàlla defal jàmm waaw non kii du moom moo may wax lu ma war a def dafa ne li may ree moom mooy musibaam man ni may taxawee ci géew mooy doon musibaam moom. moom nee na ay réew mooy si musiba yow nga ne sa taxawaay mooy musiba. waaw xam nga lu tax moom bu taxawee nee na daf may duma yu metti li mu añee moo neex waaw. xoolal déggoo li ma la wax de Dougar mii doomu aadama la may doomu aadama amul dara lu ma ëppalee ci kaw suuf est-ce que comprendre nga leneen loo doon moom la concerné man li ma concerné xam nga mooy lan li ma war a indi la 28 te incha allah dinaa ko indi waaw. loo indi du doy man leer na ma leeree yàlla Ousse billaahi barki seex naa sax sat boo taxawee balaa arbitre bee toog làmb ji jeex. waaw mais da nga wax léegi benn wax bu garaaw mun la nit rek nga ngeen ko du ma nit. non du ma nit ndax xam nga lu tax nit kese da nga koy ñeme mais kii dafa ma ñemewul moo tax mënu ma doon nit kese si moom. kon lan nga. non kii li ma ko wax moom isa am nga dégg-dégg boobu. man kay sama new ci ñiy dégg ñi. mënoo doon nit kese si moom ki ñemewu ma. père moom fan la teg ne man ñemewu ma ko. Dougar bu ma la ragaloon du ma jël sa avance góor du taxaw ci kaw suuf ma koy daw déggoo li ma wax Dougar man du ma daw góor du yërëm góor boo ma jekkoo mën maa lekk ma. Ousse yow bu doon say pexe déggoo li ma wax boo ma mënee lekk laa la wax lekk ma. non bu ma la lekkee da nga am lu sedd. yow da ngaa baax di wax nii rek sa waay. boo dëggalee sa bopp. billaahi balaa arbitre bi toog làmb ji jeex. déggoo ma de Ousse maa la mën lii xew suba. maa la ëpp doole maa la gën a ñeme. kii rek am maa la dàq bëre li ngay wax loolu beneen séance la Ousse. di nga xeex di nga bëre mu lay. Ousse man maa yow mënuñu xeex. di nga ko def parce que pataanga bëggoo dox bu bari arrangé wu la. déggoo li ma la xanaa. da nga koy bëreloo ba mu sonn. xam na ne dina lang. moom nee na da lay dóor nga wàcc waaye yow nga da nga koy bëreloo ba mu sonn. xeex day teg xel kii. man làmb kenn mënu ma ci. dama koo xam bu baax du xeex li muy def nii xolal ay genre teg xel la pour bëgg nga taxaw mu ñu mel ni mooy sama papa maanaam taxawal ma ñëw bu arbitre bi sifflé balaa ngaa tourné. kii daa neex. da ngay daw li ngay wax nii man xam naa ni wax dëgg yàlla préparé nga pour daw bu yàgg. moom waawi ma man incha allahu rabbi bu neexee yàlla dinaa daw ba daan. bu jeex tàkk. père wallaay kii mënuma. mais Dougar nag Dougar jox ma cër man waxuma moom jox ma cër lu tax nga ne mënu laa daan. Ousse mënumaa daan. moo la sut. kii maa ko mën maa ko ëpp doole maa ko dàq bëre maa ko gën a ñeme li muy sóor ci man sóoruma ko ci mbër. waa léegi moom na wax man lan laay sóor ci moom na wax man ndax dafa am benn point bu may sóor ci moom. kii lépp ngay sóor ci man. mooy lan kii. benn rek laay sóor ci yow. ma wax la ko. looy sóor ci man. sa biir bi ngay takk. à part loolu aw ma dara lu may sóor ci yow. Aïcha kon bon c'est bon neex na ba noppi. 130 kilos laay posé. loolu sa problème la. man soxla ma 130 kilos xam nga lu tax xam nga lu tax soxla ma 130 kilos. man damay bëre. Ousse mënoo. te yow maam kat nga. xam nga loolu sa problème. lay xaar. billaay doo si jërëjëf. waa jërë ngeen jëf. moom
billaahi maa la mën maa la bu doole nga bàyyi protéine yi ngay naan. waaw et ce dernier mot. sonal doo daal di naan protéine. man lu ma neex laay naan. maa ngi gërëm Modou bu baax. non boo naanee protéine. Dugar coono la ci yow. loolu sa yoon newu ci. du yow yaa may wax lu may def suma yaram. Ouz maa la mën. dégg nga wax loolu da ngay dellu. Ouz yaa ngi taax. mënoo ci man ñaar. Ouz yaa ngi bokk golo yi. déggoo ma da ngaa mënul ci man ñaar. non Ouz yow man Ouz tamit non bu la neexee tamit moom na puus léegi. non Ouz doole non Ouz maa la mën. waaw amul problème ñëwal. boo tàllalee sa loxo ma ne nga ñëw. loolu laa wax ñëwal. Ouz yow yaa ma mën ñëwal. non Ouz barkaal bu boobaa ngay xam ni góor du yërëm góor. billaahi dugaan mënoo ci man ñaari Mali. Ouz billaahi wallaahi taala incha allahu rabbi maa yow suñu tëjoon ci bu nekk neexee ci yàlla. at mi ren at mi déwén saa buñ di tijjee yow la ñu fekk ngay jooy. waxu comédien la. loolu yàgg nañ koo dégg loolu man am na ay mbër yu bari yu ma dajal. wax nañu lii. te après xam nga fu ñu mujjee. non waaye man kay la amul problème yooyu anyway. Ousmane mais yow dinaa la yëgal ñaar bu ñu bëree ba pare. bu ñu bëree pare man ak yow. dinaa la ko wax tey man waaw da may dégg bu ñu bëree pare. fu ma la rombee di nga ne ma kàppoo. non loolu man maa la ko wax. ok léegi xam nga lu ma bëgg. non bon basa ma posé la question. non dama lay posé question. non dama lay posé question. kii dama war a nangul kàppoo. sama kàppoo da nga war a nangu. waaw dégg may nangu sa kàppoo da ngaa toog sama dënn. Ousseyn ñaata nit laa toog seen dënn seen koñ. waaw mais da nga war a nangu quoi yow say kàppoo nangul ma yow doo nangu. déggoo ma la da nga ne ñoom ne. mais yow say supérieur ñoo nangu. ma ne da nga ne ñoom ni man. mais yow say supérieur dañoo nangu da nga war a nangu. man damaa màgg xale bu ndaw laa. Ouz tamit non waaye Ouz. mais dama posé la question. nangu nga ko posé la question. sa dernier mot. waaw maa ngi gërëm Père Babou ah. xam naa xamuma nag mais xam naa ko ba may nekk bas âge. mook suma wayjur bu góor ñoo doon ànd. mooy assurance Malick Diop moom ak Manga suñu kër lañ daan añee Gibraltar. mooy sa waajur. assurance Malick Diop moo ma jur. moom ak Manga suñu kër lañ daan añee Gibraltar si sama yaay Ndeye Ndiaye assurance. boobu maa ngi nekk xale bu tuuti xamuma nag. moo tax damay toog di ko seetaan rek. man de wax xaalisu làmb lañ ma ngéntee xam naa li ci làmb bu baax man su ma bàyyi dafa def lu ne ci làmb taxaw ma nag nekk fii pour wax ay nangam ak nangam mais maa ngi gërëm waa Parcelles yëpp Cambérène waa doole waa xippi waa éco man doomu éco laa ak doole ak xippi maa ngi leen di woo bu baax di woo waa Cambérène tamit Parcelles 1 ba 26 ñëpp maa ngi leen di woo autorité Parcelles yi maa ngi leen di woo ñu ñëw jël billet yi incha allah rabbi ñoom Go Faye di woo MP suma yaay la maa ngi koy woo bu baax borom restaurant la ndaje maa ngi woo Parcelles bàyyiwuma kenn ak doomu dëkk bi doomu dëkk bi gis naa lim def ci kaw jërëjëf Dugar looy wax sa dernier mot. waaw père maa ngi sant yàlla bu baax di sant samay mbokk bu baax a baax di sant ñi may ñaanal bu baax di leen tàllalaat sama loxo bu baax a baax di sant Serif Habib Aïdara Ahmadou Aïdara maa ngi koy sant bu baax a baax di ko tàllalaat samay loxo bu baax a baax Ouz wóor naa la man lamb su ma ko tegoon si gàllaaj doo ñëw esat billaahi wallaahi wa taala barki yàlla àdduna lépp tooluwaay la rek mais Ouz man lamb su ma ko tegee si gàllaaj billaahi doo ñëw ci esat bi barki seex naa sa man sama doole laa yor di liggéey am doole ju bëree bëri Ouz man su ma la jàppee suñ bëree pare da nga xam ne ma laa ëpp doole xam nga di dem ba waa Guinée di sant sama góor gi bu baax di sant sama yaay Langoud ak waa Mali yëpp xam nga di sant sunu imaamu koñ bu baax a baax imaam Thierno si di saakuwaat ñaan ci moom bu baax di ñaanal suñu papa imaam Mar ak njabootam yëpp ma leen di tàllaat sama loxo di saakuwaat ñaan ci moom bu baax di wax ñiy jàpp ci combat père man Guédiawaye laa dëkk bi mooy sama 21e combat. man Dugar maa ko wax bi mooy sama 21e. man tuusal naa la ba tey mais foog naa ne agul foofu. non billaahi wallaahi wa taalaay damay bëre combat pare li ñu siy jàppee du mat 200000 dama dëkk Guédiawaye loolu du yoon. ma defar sama palmarès ba mu rafet sonal ma kenn sa buntu kër mais dafa am loo am dafa rafet. mais may ma ñaata victoire. man 18 victoire la am 2 défaites. père xam nga nekk ndaw nag di liggéey. àdduna li ñuy wax rek ki lay sonal mooy ki nga xam ne mënul kooku ki ñu war a jàppale nga war a jàpp man su ma may combat damay def samay bien ba mu jeex. Tigre Junior moo la daan ak kan. ak Ali Mbaye Nder kese ñoo ma daan damay jël samay nag jaay ba mu jeex. soo ko wuti feneen damay leb ay bor ba damay topp ba ci beneen combat. Ousseyn waa ngi nii billaahi wallaahi wa taalaay bëri naa combat am yoral ko som boo xam ñeme ma taxaw di ko wax mu koy dagg ci ay avance ay reliquat ba mu jeex ak jàmm xam nga di santaat ñëpp nag di ñaanal sama booy góora maa ngi koy sant bu baax di ko ñaanal góora yàlla baax na te li ñuy wax rek sa ñaaka teewaay am na lu mu fi manqué xam nga di waxaat waa Guédiawaye man doomu Guédiawaye laa du ma wàllu yaan man père suñu biir kër laa juddoo man juddoo moo hôpital kenn man Guédiawaye kenn ëppale wu ma fi te sama carrière négocié wu ma ko sonal ma ci kenn mais dafa am loo xam ne nii ay ndaw suñ dajee
dañ ko war a teg mu mooy loolu noonu yaa ma gën a xam. d'accord waa autorité parcelles yi ak yu géej waaye daal dañ leen jàppale. joxante leen loxo. mais Zeus borom Brésil Zeus. waaw Zeus borom Brésil. ayca joxante leen loxo baax mais Dougar wàññil buum yi nag. maa ngi koy yëg waaw.